Hello dear followers, welcome to your broadcast Learning English. My name is Abdou Karim Fall. daleen ak jàmm seen émission Ñaŋum Àngale. kon tey ñu ñëw ci suñu juróom-ñaareelu leçon de 7 lessons. ok ñu ñëw tey wax ci lu jëm ci wàllum kër waaye dañ koy def par pàcc maanaam par partie lañ koy def dañu commencé tey ci biti kër gi ñu wax li ci nekk. ok donc house mooy kër house mooy kër a house mooy kër donc ci kër kanamu kër gi ñu ngi koy woowee façade mooy kanamu kër gi comme français façade lay wax tamit. nga am threshold mooy entrée de la maison ci mooy booy dugg si foofu mooy moom la ñuy wax threshold. boo jógee foofu nga am wall mooy miiru kër gi wall. donc boo jógee foofu noonu boo jógee ci miir bi donc buntu kër gi ngay ñëw muy door mooy porte buntu kër door. soo jógee foofu nga am les fenêtres am na kër yoo xam ne ni seen fenêtre ci mbedd gi la féete donc nga am windows mooy fenêtre yi les fenêtres bu fekkee benn la nga wax window fenêtre. bu la neexee nga am tamit kaw kër gi mooy toit roof waaw mooy kër yi nga xam ne dañoo teg ba pare am genre seng wala ardoise yu ñu wàccee donc muy toit kër gi wala li nekk ci kaw lu ñu dal bi mooy toit roof. ci buntu kër gi mën nga ci am ba léegi sonnerie comme yenn kër yi nga xam ne ni dañuy am sonnerie ci buntu kër gi donc sonnerie ñu ngi koy wax belle comme ni ñu koy waxee ci français tu es belle mais fii nii du belle boobu noonu fee rafet la mais fii sonnerie lañ koy wax belle. ok donc am nga tamit buntu garage bi wala buntu garage bi donc garage fi nga xam ne oto bi fa lay dugg muy wax garage moom mooy garage fii ñuy denc fii oto bi di nekk. donc boo jógee foofu nga am pavement pavé mooy buntu kër gi ci buntu kër gi pavement pavé. donc loolu moom mooy li nga xam te ni moo nekk ci kër gi maanaam booy xoolee rek li ngay njëkk a gis ci kër gi balaa ngay dugg moom mooy loolu outside the house. donc on a house mooy kër gi maison, façade, am nañ threshold, am nañ wall muy miir, am nañ door porte, am nañ windows muy fenêtre, am roof toit, am nañ bell muy sonnerie, am nañ garage muy garage bi, am nañ tamit pavement muy kanamu kër gi. donc loolu moom mooy li leen indil woon ci wàllum kër muy biti kër. ñi leen di jox daje fii ak samedi bii di ñëw. Goodbye.